السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فتاه وهاب يا رزاق يا ملكي لبت وهب لي وسقني من كل الآن عرض على طريقي أزلنا عاجلا بالبشر مع ملك حتى وكما يجي إلى حكرا نسي رجوعي لطوبة واحمني وقني أذى الورى وتجب لسم مسكنا لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك مشكوما أجب وسلم وسلم حسن دي محمد ودفلي فاهم بلا سمع بك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ني ني نيو نيب شيار نيب دارا جي اك كو اك كوي دغلو وقتان وي بوب شي دمون ديم كو دغي ني ني نكو شيار هاد فام لاج بو خامني مور جوك موم مكو لاجون كي لو وقتان وان جي سكو من هاجي اند قصاري اك ديكارت لاج لاج بو شو لاج بو خامني سؤال سكي لا ولا كوم كيسيون انتيليجنس نكو تودي خوم جي تواب كيسيون بو شو لا دا مانا ليغي نيوم ñaar موي ديكارت اك غزالي جيغا اندي وات تا سيدنا ابراهيم عليه السلام اندي وات سيدنا توبا ديكارت غزالي day laaj luy daqale ñoom seet devant sama defoon ñoom xam nga Descartes moom wala bu Ghazali moom dafa dox ba gis ba li ñuy tuddee la vérité absolue mu leer ko mu xam dëgg ginnaaw yépp wuute yi yépp mu xam la ciy dëgg aduna seek monde bi nga xam ne matière la lépp mu xam mo xam la ci ginaaw ne awna ka al khaliq aji bind amna mu yalla bidena alam amna alabul mulk wal mulk dal di ubbi ko ci kanam mu gis ko lepp mu yangat qodiya am yaqin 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 non ko ci abu wa shani wa khawna min yaqin al ma'u idha tadala wa sakan ganda deg guto yengu kiru am lu am magni deng dudu amati lam lamé amatu lepp leer fi yow lol imam qasadi daldi ag fofa waxna la fam jaar ci xel ba jigi xel neena amna benen tawru benen état bo xamné mo su ubbi ko lang fay xamé ak li xel di xam neena day melni xel xam xamam ba dang koy misal ci koy nelaw koko ne xam xam ba dang koy misal ci ku ne jar lolo kon mom mana ya'lamu al-ghaybi lay wax ak alamu shahada alamu shahada bu ci la xel di dox alamu al-ghaybi ru di ci dox budé nak Descartes mom dik Descartes ngi won ci nasraniya waye Descartes ku ne xam na ne melne ne gennu na ca dinam jojo ndax bi muy wax ci discours de la méthode da waxon ne nak dinkane ne ko bu kenn utiliser méthodologie bo mu tek ci diné yi dafa li ndax boba xam ci dama ci bu tek xam na ne xel ne ko ci awale weddi diné ne jojo ak diné la jo xamantene dañ ko ligënte rek fexé ba ay gaay yu bari mag ñi fi ginnaw ñu timi at ñaan ma ay mag ñu fi nekkon kat ñu xamant dara ci tarikh ya nañ ko bind injil lu gaang di bind ab lettre injil lu ñu tuddé injilam ba tuddé ab lettre la ko bind ben commerçant ne ko man kat li moy li ma dajale won ci akhbar si dina isa dara bo di me fekk ko ci injil lu gaang ané ko lol kon mom histoire rek la way di bind rek nan seigne touba day jaar ne bi kenn fi yoy rek fekkewu ci dara du na la kenn nako wax lolou rek la xane injil lo injil anjili amut sanad dama ngay fekk amut sanad amut diiw mu wax diiw mu wax ba ci seigne du na insha ay xissa rek la ko mu kon amon na ci dut ba xamne ne xel ko metido jëm bi ko ci tek weddi injil motax mu non bu ko ci kenn bu ko ci kenn appliquer kon mom budé xamna deug la vérité absolue agna ci yépp manana waxuko
waye dal won la yoon wax xamne ni lay di yal mom ku ci jaar da nga xamne nax yi nek ci jamono mom dang ci gel boko munte jëmuy lu wax ko yit yow ci nga ci sa xol rek nga genn ci lolu lolu kon mom mom la won kon de garde kon melne ne kon mom niku don ci instant yi gudi wi ndax nonu mu dinkane ne buñu utiliser méthodologie bi ci instant yi sayyiduna ibrahim non mu def xamne seigne touba ñu def ko taxiw mëna ji mom ko xam dara lay bu tam al murad al murad mbiram moy al murur al athar moy at tadli lam xamone lay wacc di jaar fa nga xamne murid bi su bëgge yi fa moy jaar mom mom ci kaw lay wacce ba ci fi murid bi tambalé mom nak budé nak murid bu bo mom fi murad bobu yam fi tambalé wat mom di yek jëm fa murad ba tambalé ñom kon ci sen bi ci mana tariixa ak si la dañuy yélo ci yoon bi kon Seigne Touba fekk na mu xam bu Samba Sadio Seigne bu ci mu gëna ci li ci minan ci avel né bo boba Samba Sadio Seigne Touba boba di bo demagul ci geej gi boba ci ndaw la ñu mo ci ñu avé ñu ñu tok ci ak garab di serlu dig ba ci Seigne Bina ko man day da ma ngi melne ma nga Samba Sadio di gis na gaaya ya di ruhulu xam nga lool mom lool mom lool mom mana bi muy nek mu jeddit wala xane mu hafis ko jitu won and gaay ci li nek di def taqiq manhaj yi boba xam na ba nopi waye nak faaw mu nek mu hafis ngir gaay nangul ko nangul di ko mana nangul fa bi hudaa muqtadi di ka and ak gaay ci li liñ wax di dox nak ñom dank bo won len mana fag fag yi bañ man ko fot تجد سوغا مانا نيو واثر الختمة عاما جيسس وقلبه أدمره من أزي أدمره من أزي خامن دي نيكون موم مانا أزين لا جوغون نيكات دما بغا ياسال دما بغا واني وات يوان وا واي غيسنا نيكات بوبا سوكا ديفون كون كون يبي دو دوخ مو ديم با جيسس واني نيكات انشراح امنا داي غنا دال داماي damay dok digënde sama digënde ak demb ngir digënde aade yi ma fekkon ginaaw aade mag ñi ginaaw ci tasawuf adam moy da ngay bayyi aada jurub dini kon loolu tax kon imam al-ghazali ak descartes fofu lañ ñu wote descartes mom jubul amul nam gat munta wax lam xam lepp ghazali mom amul gat mo gëna jambaré mom ñëmé na wax jamonoom ñi leen li la gis li la xam dégat mom ñëmu wut loola ngir ay man ay problème jamonoom ikrahatu li ñu wax ikrahatu waqam budé nak Seigne Touba mom doxut na na nga ay doxé wax ñoom dañu amone xaliyar ci tambali di wuti dëgg Seigne Touba mom dafa xam dëgg ba nopi di wuti ay preuve bëgg su sufiyé dëgg ngogo lolu mo ci xadalu question bu am solo la bu am solo assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.